albinos yi bu ñu ñaké mélanine bi nga xamné mom lañu jiduwalé mélanine bobu da fay lal sen beut lal sen yaram sen gis gis day wañéku dañuy melni ay silmaxa donc dañuy soxla li nga xamné mom lañuy wax crème solaire yoy nak da fa cher surtout indi 50 bi moy biñu def plus 50 ak biñu def plus 100 ndax té buñ faté né fi ñu nek ni muy Sénégal di Afrique 365 jours la année bi yépp yo xamné day naaj té pouné bi bu déewul crème solaire bobu nonu du mëna génn lu ëpp fanwéru minute ci naaj bi donc lolu dafa nek médicament essentiel bo xamné manam pour wér gu yaramam daf ko wara jël fanwéru minute bala muy génn ci naaj bi et gis nañ aussi yi ñu am fi Sénégal 4 heures de temps rek la koy protéger gis nañ né aussi manam li ñi wax walu injustice xam nga nit tay soko xagne akam ak yelle fam manam lolu ñu koy catégoriser ci injustice injustice bobu dafa law ba ci li nga xamne moy sacrifice yi nga xamne dañ leen koy def surtout ci période élection lolit aussi association bi mu ngi ci liguey bu rafet li nga xamne moy croyance yoy manam gëm gëm yoy nga xamne ay gëm gëmu mam yi la won nga xamne daf ci am côté bo xamne bu bax la am ci am côté bo xamne dafa leundum nga xamne dañuy dem bay serigne di wax ab politicien ne ko bu élection ñëwé bo bëggé gagner élection il faut nga sacrifier albinos bu yagul dara dem na fi guiné warul mat ñenti wër li tam ma fa yobbu won moy dañu gis né ku jégué président bi di xaritam ben bakan dafa jël ben pouné yobbu ko ba ci tefes gi mu rendi ko def ko sacrifice té néna lolu bu jéré mu défaat ko ndax ci tradition guiné la bok président bu bess bu ñëw dañ la wara défal sacrifice kon lolu day woné ba légui li nga xamné moy ak yelle fu pouné ci biir Afrique dafa soxé té ñi nga xamé tay dañ ci wara jël ay ponk ay mesures yu am solo bok na aussi moy suñu autorité moy ñi nga xamné ñom ñoñu jité ndax tay ñom ño yor way politique bi ñom ño yor instance de décision yi ño yor police ño yor gendarmerie ño yor sécurité donc bu yi mel noné di am té du am safara du am li nga xamné mom lañuy wax sanction nit ñi dañuy japp né ba légui tay ki ñi wax né pouné bi jigen bi bo teudé ak mom sey mbir day ubéku nga dem teud ak pouné bi jigen bi parce que amul dara lu ko protéger xalé bu goor bi nga dem teudé ko yakal ko adunaam tay da ngay gis ci biir Sénégal fi ay pouné yo xamné dinañ leen ëmbël duñu xam kan moy seen papa yi dom ñu continuer di dund ak pauvreté et buñu yëkëté seen baat duñu am kenn ku leen jappalé parce que organisation société civile yi aussi yu ci bari ni ñu wara jégué kurel yi comme suñu kurel yi pour mën ñoo may doolé ñu gëna mëna yëkëti suñu kaddu yoyu bari wul et tay amon nañu vraiment mbekté doon bëgg dalal wa Anmessi mais xamna né comme waxon nañ ma dina ñëw ma ngi am yaakaar né dina ñëw mais ñu ngi liggéey ak ñom ben liggéey bu rafet ci côté bobu nonu def nañ tourner dem séti kilifa diiné yi xol wa jangu bi catholique bi et nonu aussi lañ bëgg démé ci yenen autorité yi gis président pour gëna mëna naxassal loolu ñuy wax waxtaan bi sensibiliser ko ci li nga xamné moy jafé jafé yi pouné di dundé fi ci Sénégal donc ñi wax né chaque jour loolu la association bi xex moy non à la stigmatisation au sacrifice des albinos manam bodd bi ak bedd biñ leen beddi loolu ñun dañ koy xex mais aussi ray yi ak assassinat yi enlèvement yi donc non au massacre non à la mendicité et au mauvais traitement gis nañ né aussi pouné yi ñi nga xamné amuñu benn activité lenn rek lañuy def muy talal seen loxo di yalla tay bo démé ci tali yi ñing ci gis ñëpp en plus de yalwaan bobu ñëwal mënu leen jariñ sax ñu mën ci jënd produit wala ñu mën ci dundu donc loolu bokk na ci li nga xamné ñun dañ koy xex ndax dañu bëgg tay tagat leen ba ñu mëna am ay activité yo xamné dañ koy def nek ay acteurs économiques comme niko yenen couche nekké et donc vraiment loolu lay tejé discours bi di wax né ma ngi sant ñëpp ma ngi gërëm ñëpp surtout di remercier presse bi nga xamné vraiment fuñu soxla ñu ñëw fekk ñu ci bayyi seen activité yépp ñëw and ak ñun di wax né tay vraiment donc mbékté la tay dalal fi ñi fi nekk ci autorité surtout nak ak délégation bi nga xamné tay ñom ñoo joggé ci maire bi ñëw et di wax né vraiment ñu ngi leen di talal seen loxo suñu loxo ndax bëgg nañu liggéey ak yeen liggéey bu rafet ndax am nañ fi centre bo xamné c'est le seul centre d'albinos en Afrique et centre bobu mu ngi sampaté
bëgg nañu inshallah ki nga xamné moy kilifa maire bi donc par l'intermédiaire aussi de son directeur de cabinet mu informer ko bëgg nañ ko inviter and ak mom ñi visiter centre bi parce que travaux la nek mais danaka légui mu paré té li objectif bi moy fexé ba ñaat téméri xalé pouné mën fa nek ñu and ak ñom té lolu nak mëno ko def té ñi nga xamné ñoy kilifa dëkk bi kilifa région yi mëno ci and ak ñom parce que ko xamné collectivité locale yi xamné vraiment dañu am rôle bu am solo bo xamné war nañ ko jouer vraiment ci centre bobu nonu ndax centre de fierté la centre d'excellence la et je pense que né inshallah bu ngeen fa ñëwé di ngeen xamné vraiment structure la bo xamné fierté la pour wa thiès té dafa soxla jappalé dafa soxla ñi andando ci mën ci liggéey pour le bien-être des enfants parce que damay wax né xalé yi ñoy avenir ëlëk té buñu réussiré le pari d'intégration ak d'inclusion ci kanam touti fi ak ay at bo démé assemblée nationale di nga gis ay pouné yo xamné dañuy nek ay député nga dem ci hôpital yi gis ay pouné yo xamné dañuy nek ay médecin lolu dina tax bu gëné law rek vraiment dina changer mentalité bi ki nga xamné dafa nek ci ministère di def programme di xol pouné yi té xamul ñaata lañu parce que INSD du len recenser ki nga xamné da fay def ben programme de filet social té xamul li nga xamné moy ak pouné ak sen yelleef nañ ko wara dérouler day xawa doy waar et ci lolu amna joy bu may ci joy ndax demb rek ay pouné yo xamné ñu ngi nek ñoro am ñu nek mbirkilan am ñu nek samako kaolack am ñu nek ci yenen région yi ñi ngi may joy ci wa chemi ak sen problème bourse familiale et lolu aussi may profito ci ap ci présence presse bi di wax le directeur de la chemi ça fait 5 ans ñu ngi daw ci ginaam diko joy pouné yi nga xamné dañoo am carte d'égalité des chances té amuñu bourse familiale té man dé damay wax né ki nga xamné tay produit bi mi diwo rek bala mu ko am il faut mu am 60,000 wala lu ko upp juromi juni yañ koy jaglél ci bourse familiale bi lolu dafa wara jall d'office té non la ko son excellence le président de la république waxé won ci biñi lancer projet bi au King Fahd Palace kon ngal ki nga xamné mo yor semi ñu koy talal suñu loxo diko ñaan vraiment injustice bobu ñu réglé ko numu mëna gaawé fexé ba pouné yoy nga xamné ëpp nañu 250 ñu dimbalé lén ba ñu mëna am li nga xamné moy bourse familiale bi